asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen masawu coono ci xew-xew yi nga xam ne ñoo fi xew ci 36 dernières heures yi nga xam ni moom la ñu weesu nga xam ni réew mi jànkonte nag élection yi voté nañu résultat yi am na lu ci génn am na sax lu ci desandi aslëf nga xam ni daal démb ak tey réew maa ngi ne tekk-tekkeeral nit ñaa ngi ci seen permanence yi ñi ngi ci yeneen bërëb di décompter li ñu jotoon a am ci ay résultats jële ko ci bureau de vote yi ak centre de vote yi nit ñaa ngi koy wàññi te yaakaar naa ne réew mi nag weesu nañu 1 + 1 = 2 bari na fi ñu am xam-xam bu ñu mën a wàññee manière yeeg façon yi nag moom gis nañ ci ba tàyyi man démb def naa ci benn direct à 20h15 la indi ma def direct bi mooy mënuloo comprendre dans un pays normal ñu ne démocratie la ñuy doxal nit ñi woote ba 18h ñu arrêté vote yi délibération lu mu gàtt mu jël 30 minutes 40 minutes minimum ñu def kon 1h30 maximum nit ñi di joxe ay tendance 20h pile la RFM joxe tendance un certain cakaan quel koo xam ni kenn xamul lu mu doon ak TFM ak yeneen télé yoo xam ni joxoñoon nañ leen fi baaraam man ca ginnaaw def naa vidéo bi mi ngi ci samay vidéo seetaan ngeen ko bi nga xamee ne ay nit jóg nañu joxoñ leen baaraam man dama waxoon ne man su may accuser nit dara damay am preuve te it nag nit ki li muy wax dama ciy jàpp ba may gis mu weddi ko ci wax wala mu weddi ko ci jëf ma waxoon la ne leen am na ñoo xam ne daal yaakaar naa ne ñoom du ñu jënde réew mi alal du ñu jënde seen ngor alal ma tuddoon Assane Gueye tudd Makumba tudd Mamadou Ahmed Ndiaye Mamadou Ibra Kane Alsane ak ñeneen ma jàppoon ne ñoom danañu sàmm seen ngor jusqu'à la dernière minute waaye ñoom ils ont été indécents hier sama yaakaar dafa tas complètement Mamadou nag dégguma ko Mamadou Mohamed Ndiaye waaye Assane Gueye ak ñi mu jiite woon ñoom ñoo jëkk a def ay tendance sama nopp bii la duggul ci nopp kenn ñu naan Assane Gueye depuis 2007 lum ñu mës a wax nangam caaxaankat la du sant caaxaankat la 1h30 après tu fais des sondages alors que yow les résultats le tiers des résultats n'étaient pas encore parvenus ngeen a yabaate da ngeen a yabaate gis ngeen yéen dégg naa sax ñu ne Assane wax na ne lu dal journaliste yi di jiiñ ay nit noom lu ko dal na ko jiiñ boppam nit ñi weddi nañ ko moo fi taxawoon di def zel di def ay kifin Assane ñëpp weddi nañ la te li may wax mi ngi suñu kanam les gens n'ont plus de respect pour toi parce que tu as été bas, tu as été vil et je regrette. Bon man bi may def c'était en toute objectivité bi may wax lu baax ci yow loola laa xamoon premier ministre de la République du Sénégal toog 22h nga joxe 57% sur quelle base ci lan nga sukkandiku pourtant de yow bi ngay wax 57% jël siwuñu la xaw nañ fee jël si Bougane ci lan benn débat bu ñu doon def da ngeen a yab nit ñi nag neexul ba neexul waaye yab ngeen ñi nawloowul leen ñu xam nga waxoon naa leen fi ci benn waxtaan ne leen sëriñ si ngeen di woo du ñu wuyu du ñu ñëw ku naan woy wallee da ngay woo kuy ñëw jaru ci ñoo wax woy wallee lii xew ci réew mi sëriñ si leen ko gën a xam foofu ñi di déglu télé yi di déglu rajo yi di dugg ci internet wala ñu am ñu leen ko mën a jottali kon buñ ci waxul xam ngeen leen teree wax am na sax nouvelle bu ma ci jot man te yéen dootuma leen miimal dara dégg naa ñu ne rajo étrangère ak télé étrangère yi ñu ci doon ruumandaat GFM ak TFM ak RFM ak seeni nawle ñoo leen jox information ya parce que ñooñu ay correspondant lañ fi am mais waruñu réew mi kon yéen seen der mënatu la set société civile bii ñuy wax man gisuma société civile Sénégal gisuma ko fi
kon loolu jarul ñu ciy taxaw. yéen lu ngeen bëgg a faj ci réew mi mu faju. xale bii ñuy wax Abdou Karim Gueye 15 minutes de vidéo fa mu nekk ngeen localiser ko fekk si ko fa dajalewul mbooloo yuuxuwul deful bruit te guddi la ko def boole ci ngeen fekk ko fa mu nekk. kon yéen ku ngeen bëgg a jëli ko jëli leen ñëpp kon. pays étranger yi nga xam ne ñooy dugg ci mbir mi di ci jéem a lëj-lëjal nañu xam ne ay du yem ci bopp boroom te ñoom a tax may wax ay nag ci bopp boroom lay yem. li muy signifier mooy ku taxaw si seetaan te mënoon a wax ku ca wax ku ca bég ku ca loolu yépp su ay wi di dikk du la mooy. et je vous rafraîchis la mémoire ku yaakaar ne ay bi bu dikkee day yem Sénégal mais ñaata ressortissants étrangers ñoo nekk dans ce pays. le cas de la Mauritanie n'est pas loin. keroog ba benn doomu ndar jógee Mauritanie ñëw àgg Guet Ndar ne leen yéen a ngi nelaw di yeewu suñu mbokk yee jeex nañu tàkk ca bitim réew ca naar ya. ñu woote fii téléphone woote fee téléphone rek coow la jëm kaw. salaamaaleykum ñu jël ay yet ñaata naar lañ ci rey ñaata boutique lañ ci lakk ñaata boutique lañ ci pillé. ngeen yaakaar ne loolu kuy def saw ay da nga ciy mucc da ngeen di nax seen bopp. waxoon naa fii waxu transfert lieu de vote yi jële fii ay électeurs yóbbu fële rajo yeeg télévision yépp wax nañ ko démb. waxoon naa leen ne leen loolu jëmul kër. ñëw fa nga daan wotee ñu ne la doo fi wotee nga jàll fa ca des ñu ne la du foofu. démb man bureau de vote bi ma voté j'étais parmi les 5 ou 10 premiers. koo xam ni kii at yi yépp ñooy bokk bureau de vote ba mu agsee ñu xool ko ci liste ba ne ko bureau 2 lu ko yóbbu bureau 2 te mu doon bureau 3 te moo ba tey carte ba mu yore woon moo ca nekk bureau 1 autant pour moi ñu yóbbu ko bureau 2 booytul bu demee bureau 2 du fa gis turam man xaaruma fa loola parce que awma jotam. télévision Sénégal yi man sama waa kër xam nañ ko ñi ma xam ñëpp xam nañ ko ku ma dem këram di seetaan télé dama naan la zappel du ma leen seetaan parce que du ngeen dara yéen. télé yoo xam ni fecc woy tëgg débat yu ñàkk xorom ak propagande sëriñu tariyaax loolu ngeen fi nekkee télé Sénégal yi ñàkk ngeen jom nag yéen ñu ñàkk jom ngeen amu leen benn professionnalisme moo tax du ngeen avancé. mel na amul ay intellectuel ci Sénégal bala ñoo dee rek ngeen ñuy sabañ sagaru nit bi mu El Hadj Diouf mi nga xam ni mongolien bu raté la. kooku su doon ci réew mu normal dañ koy wudd ci bruq yeew ko parce que dof la moo ko Cissé Lo ñoo yam ñaari dof lañu mais dañoo amuli mbokk malheureusement ñuy jaay fit amuñu fit te réew nañu dañoo ñàkk jom. xam nga ko am fit te réew ko amul fit te réew ñàkk nga jom parce que kii dagg sa lu bon a ngi ci wet gi. ñu bàyyi leen ñu ne ci réew mi débat bu ngeen fii def genre nit yooyu ngeen di jël teg leen seen plateau yi waaw parce que yéen li ngeen gëm mooy audimat buzz a koy maye buzz ay nit ñu tekkiwul dara dàqu ñoo jàng ci réew mi gënuñu fee yaru ëpp ñu fi xel ëpp ñu fi fit ëpp ñu fi jom sagaru nit yooyu ngeen di jël di ko teg au plan malheureusement xale yi di ko seetaan et il risque de rester les mêmes références pour les jeunes de notre époque. bon ngeen nag neexul ba neexul waaye bon ngeen. man nag li ma gëm mooy dorénavant sénégalais yi ñoom ils resteront à l'avant-garde. décompte yaa ngi am cour suprême ak nee na ma ngay def man gëmuma affaire cour suprême mësuma leen a gëm li ma leen di wax déglu leen ko Sénégal mësuma gëm justice Sénégal mësuma ko ba muy justice ba léegi mësuma koo gëm. ñaanuma yàlla di am ak justice Sénégal problème parce que gëmuma leen. je ne leur fais pas confiance. Ils m'ont donné plusieurs raisons de ne pas leur faire confiance. Won nañ ma ba tay lutax gëm uduma leen gëm. Nañ wañi fi ñepp ami chiffre te dàqu leen ñoo jàng. Chiffre yooyu nit ñaa ngi koy wàññi fi mu ne tekk gii nit ñi def démb ak tey ña nga ci seeni ruq di wàññi. Yéen a ngi wàññi leen bu ngeen paree vous proclamerez les résultats en même temps que les gens. Sénégal ki Sénégal fal moo fi toog ki Sénégal fal mooy jiite réew mi que ça soit Macky que ça soit Idrissa que ça soit quelqu'un d'autre incha allahu loolu du jàll. kum ci mën a doon ànd naa ca man nag à 100% na ko ñëpp dégg waaye man li ma d'accordul mooy jaay doole beeg foqati beeg xoqatal beeg façon yu ñàkk fayda yi
lii nag dañ cee war a wax les pays étrangers rawatina nag la France nous vous mettons en garde nous vous mettons en garde vous avez des ressortissants parmi nous et les gens ne vous laisseront pas faire. Prenez toutes vos dispositions et assumez toutes vos responsabilités. Si jamais vous allumez un feu dans ce pays, vous y brûlerez vous aussi. Je vous le promets. Donc nit ñi taxaw nañu temm incha allahu réew mi moom fas nañu yéene di ko sàmm institution yi sàmm vote yi loolu mooy am tekk gi ngeen dégg démb ak tey nit ñaa ngi ci seen ruq di def li ñu war a def bu waxtu wa jotee danañu taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw ñii wax a leen war ñii jëf a leen war ñii leneen a leen war réew mi kenn du ko nangu ci suñuy loxo loolu moom mënuñu ko woon a bañ a dolli mbokk yi ñu ngi leen di xaar nag incha allahu jamono bu nekk dañuy ànd ak yéen ci mbir mi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.